sëñ Tuubaa kere ba mu ñibbisee jóge géej du bés boobu lay feetu waaye bés bi ko yàlla génnee réew mi kero lay feetu sëñ Tuubaa dafa yéeme nitu yàlla yépp bés bi seen coono jeex la ñuy feetu Yuusuf alayhi salaam ba mu génnee ci teen ba moom lay feetu Ayuba ka feebaroon ba saxe kero ba mu wéree lay feetu yonte yàlla Yaaqub kero ba ngumboom jeexee lay feetu yonte yàlla Ibrahim kero ba mu génn ci safarata lay feetu yonte yàlla Muusa kero ba mu jéggee géej ga Firawna lab lay feetu waaye sëñ Tuubaa kero ba coonoom tàmbalee 1895 la na bés bi lay feetu yàlla bàyyi ñépp tànn ma man ne dama liggéeyal ma ci géej gi ne tey laa soog a kontaan sëñ Tuubaa bés bi nit ñi di bég nee na nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ko toppoon waaye moom bés bu muy bégoo mooy bés bi nga xam ne ci la génnoon kon tey la Seydina Muhammad génnoon mu ngi dugg Màkka ci 20 fan ci weer kon leer na tey kon fatu Màkka mi ngi noonal